lele yalla wala lo xamni war nga defaru balay dal ci sa kaw te natul la nak yalla da fay santane shaytané di yak ciowli am ci fan yi ne ciowli am ci fan yi ñuni Jérusalem moy makka fofu lañu wara ajé waye ben kaw kaw bu nar jugé ci Allah ba né nako ci Yalla jéggal sax kaw kaw nar di sam di bëjuwé jugé ci Allah ba wax ni ñi fi jitu won may sen patron biñu ñew man lañu préparer koku weddina yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñooñu nak ku len weddi ci kufru nga jëm ci yéfer barke nak agul ci wax lu concerne ñep ñep ni pat kenn du wax barke agul ci bi ci dess moy sunu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman lu nit wax bu nga saga man sax faxasul te dem waye nak bu ñu waxe dara ci yentele Muhammad taxawal te tontu ne yentele Muhammad du mamu ken lu fi nit am ba ñu lay xolé lolé ci lolé la joggé da ngeen defé ni nak mokal al qur'an taxna nit am dara ca yalla dedet politique yi ñuy def ak ku ko meuna def fop aya al qur'an diko mengale ak sa politique pour degeere ko sa bop do degeer yalla indi wu fi ben aya pour ken doy dal ko yalla da fay indi aya wax lim beug wax lim bañ santane tere beug yit ku ko jamu ci li nga deg waye du lu ñuy campagne de du lu ñuy campagne ku wax li waron na khalat ndagam borom xam xam la waye nak ku yalla genn ci bopam dalay aw kalay aw shaytan lay don azu billahi min shaytan waye borom mom xel muy wax ni Jerusalem mo nek makka wala bakka faratu jabbatu bahul maqam ibrahim fumne wa maqam ibrahim fan la ne hajar al-aswad fan la ne safa ak marwa fan la ne ca makka multazam fan la ne ca makka mizab ar-rahma fan la ne ca makka yoyep nak yow ngay borom xam xam muy lay wala nit ñi mëna jox ngay samp leneen gën saxal ci lool
gennulé ci dé yalla la genné ko yalla genn nak nga genn yeen ñepp nak kenn ku ci dé warna am khalaat ci li xew kenn ku ne wax ci khalaatam yeena ngi sagante ci rijo yi yeena ngi wérante ci rijo yi yeena ngi netali ci rijo yi yeena ngi photo di def ci Facebook rawatina nak WhatsApp wax len ci li nak wax len ci li ne bu kenn noppé ku nopp sat gal islam te kam ku sat islam yalla wallu l'islam te kam yalla ku mo wallu ndar ken mun ko layil wa fablu tol nak yentel muhammad ashraful khalq ashraful khalq nit ñi door bu yag lawlak wala rasul nur min imran ja fala ma ta ba jariya كما رب الخليل قد أصبحت وصارت سلاما لا تضرم ولا قيا وأنت ضاها جنون في ظلماتي فزايل بحر النون بالله راضيا أجابك يا سليمان ابنا فما لبي ملكا عن الخير نافيا بالصلاة والقلاه لم تدر خليقة قدره انا الله رموز البوادي تقلب من اسلام من سلب ساجد الى ساجد ما زال مجدك راسيا من كنت من الارحام طابا ولم تزل تطوب بك الاملاك ترقى المراعيا وفخرا وسودة ومتجا يوم يسير النواسيا وكان نبيا بنبوة عالما وهذا بين الماء والدين ثانيا وهذا بين الماء والدين محمد ومن سلاتي للخلق كافة من الاستثناء من ربنا القديم ذي البقاء سنايا تخ يصص نروي يا تخ لمن يبقى تي والله يسكي ومن أمت يلب الولد يومي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تكون الله موتخ يا يوي تيا تخ تنبوت تدبوت يا تخي دك تجتك أم خالص سيمي أصيلنا رسول الله إني رسول الله أصيلنا رسول الله بارك الله
بارك الله ني باي بي كين منوكو فيلو ني دا فا ملنا كرو كرو كي ني تودي بدوان الله يالا ñaar ñoko dëkkatoon kenn ki iblis la yàlla daf ko defar sant ko mu meñ yàlla defar aadama muy ñaareelu ko ka tooñ mu teral ko iblis génne ko ca teraanga ja yàlla yedd ko mu tuub fu tuube di fi taabal illahu adina di fi zen nuyul vaaye la bat na mbuu nii di fi zen mulki mullika maata man naa di fi nil naa fa nashkura kulle diini kooku nag bu dee woon yont yàlla muhammad ki kat booma yont yàlla muhammad moo ñu de kooku mën na prouvé ni nit ñëw jiitu ko fi ci ordre am lañ fi ñëwee loolu rek doy na prouve yont yàlla suleyman keroog ba muy laaj siisu balqis ba ni ku ma ko mën a indi balaa balqis di agsi góor ga ko wax ni ko mën naa ko ba mu ko defee bañ ko laajee mu ni man kat laata ma koy def damaa def tawasul ci barki yont yàlla muhammad te booba kat barki yont yàlla muhammad ñoo gu góor ga aasif la tudd te kat li mu wax dafa ni yont yàlla suleyman bala ngay xef bay xëppi ma indi la chef bi ci barki yont yàlla muhammad allahu alayhi wa sallam wax kon kay yonent bi ci barkeel la Suleyman ami li mu bëgg te Suleyman moo ko fi jiitu ci zahir waaye nag mbindum Suleyman bu Suleyman amee yont yàlla muhammad moo tax loolu nag waaw loolu bu amee nag ku jóg di dal ci yonent bi ñëpp toog di ko seetaan waaw te bu gerew jotee ngeen di bëgg a rey seen bopp